ci nga xamante ne bi nag mooy Ousmane Sonko caravanam bii nga xamante ne bi moom la amal fële ca Kaolack yéem na ñu bëree bëri rawatina ñi nga xamante ne bi ni ñoom la seq langue politique gi te opposé wu ak ñoom ngir caravane bi kat ni ko waa Kaolack teroo rëy na lool ba àgg ca fu nekk nit jóge na fa ñëw fii ci fi nga xamante ne bi ni mooy ci caravane président Ousmane Sonko bi nga xamante ne moom moo jiite Yewwi Askan Wi foofee ca Kaolack ak li ko wër yëpp nag daje ngir mën a soutenir ki nga xamante ne bii nii mooy seen leader di Ousmane Sonko ki nga xamante ne bii nag mooy moom Ousmane Sonko wëlbatiku na nekk delloo njukkal li nga xamante ne bii mooy waa Kaolack yëpp ak li ko wër waaye it ñaax leen ngir gën leen a teg ci aw yoon ngir it gën a wax leen ñu gën a yeewu gën a xepp seen i gët ngir mën a xam kat li nu dëgmal mooy lan ak ki nga xamante ne bii nii moo fi nekk ci njiitu réew mi moom mooy kan ak ay jëfinam yi nga xamante ne bii lii ci kàddu Ousmane Sonko moo ko wax mi ngi koy jëf ci réew mi moom mi nga xamante ne bii mooy président Macky Sall.